A'udzu billah samil alim mina sheytaan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala muhammadin nabil ummi wala rasawa salim. Di nuyu mbokk internet di ñuy suivre. Tey ñu indi leen ponk ngëm yàlla. Maa hiya arkaanul iman. An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxiri wa bil xadri xayrihi wa sharrihi. Bi jiitu ci ponk ngëm yàlla yi mooy nga gëm ne yàlla ku am la, yàlla ku fi des la, koo xam ne tàmbalul fenn yemul fenn, jurul kenn te kenn jur ko. Ñaareel bi nga gëm ne am na ay mbindeefam yoo xam ne ay malaayika lañ, ñoom ñoo ngi nekk ci kaw asamaan, yàlla ngi leen bindee leer. wa kutubi nga gëm ne tam am na ay téere yu mu wàcc ay yonent, muy injil, muy zabuur, muy tawraat, muy xuraan. Gëm yonent yëpp doo ci indi xaaj ak seen, tàmbalee ko ci seydina Adama alayhi salaam ba ci suñu yonent bu mujj muy seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoom ñëpp da nga leen di gëm. Gëm itam bésu pénc. bésu pénc bés la boo xam ne ñun ñëpp dañu dekkil ëllëg, te bu ñu dekkalee ñii dañu jëm àjjana, ñii jëm safara. dañuy jaar barsàq fa la ñëpp daje ba noppi, yàlla doo jël ñi war a dem àjjana yóbbu leen àjjana, ñi war a dem safara tam mu yóbbu leen safara. gëm dogal bu neex ak bu naqari. lépp loo xam ne yàlla dogal na ko ci yow, nga xam ne amul kenn koo xam ne ak xudratom mën na def lu mel lu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko dogal ci yow. bu dee lu neex nga sant, bu dee lu naqari itam nga muñ te ñaan yàlla mu teggil la ko, te xam ne moom mooy teg nit ki lépp loo xam ne dal na ko ci nattu, moo koy teggil itam. moo tax jaam bi yàlla bëgg ci moom muy ñaan bu wéree lu mu bëgg la mu ñaan yàlla yi wow agsi. bu dee na toll itam boo xam ne dafa wàcc ci kawam mun naan yàlla tegg ko, ndax balaa lay doon rek. di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.